asalaamaaleykum wa rahmatullahi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokk yi nag tey dañu ñëwoon fii indil leen visite bi nga xamante ni moom la Serigne Mansour Sy Djamil doomi Serigne Moustapha Sy Djamil jooju sëtub Cheikh Seydi Aboubacar Sy sëtub Cheikh Seydi alxaaji Malick demoon ca dëkku maama ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ziyaar ji ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha Xaadimu Rasul mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV Serigne Mansour Sy Djamil nag ànd ak rakkam yu tedd yooyu ànd ak délégation bu mag mu wóor ko ni dëkku maamam la jóge waaye dëkku maamam la jëm nag tabaarakallaahu ngir waxtaan ak kan ki nga xamante ni mooy Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou surtout Serigne Bamba bi tabaarakallaahu di ko ñaanal yàlla mu guddul fan loolu te wér ku ne amin yàlla nga ci bokk ci barke yonent bi mbokk yi gis nga ko ngi noonu Serigne Bass Abdou Khadir recevoir leen waxtaan ak ñoom téye leen tatagal leen ba nu génnee ñoom ñëpp ñu ànd jël photo de famille wane ni ñoo bokk Balla ak Maaram ay sak Sadio tabaarakallaahu gis nga ko ngi noonu xam ne ñoom ñëpp Maaram Mbàkke moo leen meññi ñoo bokk menn maam te benn bopp kenn mënu koo xar ñaar mbokk yi gis ngeen ko mu ngi noonu lii mooy Sénégal tabaarakallaahu Serigne Mansour a ngi noonu toog ak ki nga xamante ni mooy Serigne Bass Abdou Khadir kooku nag rakku Serigne Mansour la tabaarakallaahu di nit ku baax mbokk yi mu ngi noonu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV di leen ñaan tabaarakallaahu yéen ñëpp ñuy suivre li nga xamante ni mooy vidéo bi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci li nga xamante ni mooy Mame Ndokh TV ci YouTube bi alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV fii la leen ñëwaloon tey ci visite bi nga xamante ni Serigne Mansour Sy Djamil moom la def yoon Touba di ñaan yàlla képp ku bokk ci Seydi El Hadji Malick képp ku bokk ci Serigne Bamba yal na yàlla yàgg dëgëral seen taxawaay ci barke alxuraan defal ko mboolem jullit jërë ngeen jëf